waaw tey nag lii nag ak sunguf la boo xamante ni sunguf bu kéemtaane la boo xamante ni nii dañ koy liggéey muy sunguf boo xamante ni day dox ci ñi nga xamante ni dañoo am faru rab jigéen ñi nga xamante ni dañoo am faru rab wala góor ñi nga xamante ni dañoo am gelu rab wala ñi nga xamante ni dañuy yaakaar muy tas wala ñi nga xamante ni lépp luñu laal mu dëgër maanaam ibbeekuwuñu sunguf bi day dox ci ibbeeku day dox tamit ci kaaraange day dox ci ñi nga xamante ni surtout dañoo am rab maanaam jigéen ñi nga xam dañuy daanu rab ay jigéen ñoo xam ne dañuy gént di sëy góor wala góor goo xam ne da ngay gént di sëy jigéen ba boo xëyee sa tubay tooy wala ñi nga xamante ni dañuy sëy ak seen soxna waaye dañuy gaaw a daanu te rab di ko waral yooyu yëpp incha allah sunguf bi dafay dox muy sunguf bi nga xamante ni dañ ko liggéey ci fuuf liggéey ko ci ngoon lañ ak benn sunguf boo xamante ni kenn du ko tudd guddi waaye buñ ne sunguf boo xamante ni kenn du ko tudd guddi rek ñoom Ibrahima xam nañ li may wax ñoom marqué bi xam nañ li may wax sëriñ ci xam nañ ko muy bant la boo xam ne kenn du ko guddi bañ ne ko pël yi buñ la koy jàngal dañuy dem ba nga xamante ni dem ne ba jóg garab ba takk ko moso bu xonk ngeen xam ko ñu doog la wax tur bi ndax boo ko tuddee rek dootoo gisati sunguf boobu la àndal ndax sunguf boo mënti gis ci àdduna rek am na ismu bu mu jàpp am na tur yàlla bu mu jàpp am na ay alxuraan bu mu jàpp ndax boo xoolee waswasoor 818 la jàpp 818 moom mooy wa yansurakallaahu nasran azizan boo xoolee fuuf 166 la jàpp di amin boo xoolee xaxaaru boo ko calculé moo lay jox xay daay mu boo ko calculé moo lay jox dimb kon tur yàlla boo mënti gisee am na sunguf bu mu jàpp wala am na ay alxuraan bi mu jàpp waaw ñu bëri nag xamuñu ko te sunguf boo mënti gis dañ koy génne rawaan waaw sunguf boo mënti gis incha allah dañ koy génne rawaan sëñ Modou Yacine ca Saloum moo ñu ko jàngaloon waaw sunguf ni ngeen gisee ñuy génnee xaatim rawxaan nit ñu koy génnee rawxaan ci boppam ak xaatim yi sunguf noonu ñu koy génnee rawxaan ba dara du ko yàq ndax moom mooy doxal mbir ma xam-xam la boo xam te xam-xam bu nëbb la nit a ngi wax ci wàllu sunguf di ci wax te xamul ni sunguf bu ci nekk am na ay alxuraan bu mu jàpp bu ci nekk am na tur yàlla bu mu jàpp te sunguf ni nga koy gisee dañ koy génneel ay rawxaan yu muy àndal waaw kon sunguf la boo xam ne sunguf bu kéemtaane pour ñi nga xam ne dañuy daanu rab wala ñi nga xam ne dañu am rab bu leen yàq wala ñuy gént di gis lu leen ragal ak ñi nga xam ne luñ làmm mu dëgër xam-xam la boo xamante ne xam-xam bu yéeme la ci wàllu sunguf kon ñi nga xamante ni bëgg nañ ko nañ ko bàyyi xel bu baax a baax sunguf la boo xam ne sunguf bu kéemtaane day dox ci ibbeeku day dox ci bayre day dox ci yaram day dox tamit ci li nga xam ne moom mooy wàllu cat surtout maa jigéen ñi nga xam ne dañuy daanu wala jigéen ñoo xam ne dañoo am rab di gént luñ ragal góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu te rab di leen ko waral sunguf bi da koy faj